ngir yàlla ak yonent bi rek ko waral ci weer wu tedd wi ci bis bu mag bi weer wi di weeru koor gën ci weeri at mi fukk ak ñaar yi ci gën a màgg ci weer mooy bii ci lañ wàcc alquran ci la laylatul qadr nekk suñu borom teg ci jullit ñi ay warugar yu diis war a diis ci xoli jullit ñi ngir xam gu ñu ko xam na mu toll ak li ci nekk bu mu amee solo weer woo xam ne suñu borom daf ko tànnal xeetu Muhammad sallallahu taala wa sallam mu bokk ci mboolem ngëneel yi tax ñëpp ñee leen ci képp ku bokk woon ci ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñee xeetu Muhammad ba ay yeneen sax di ngéejoo am yooyu ngëneel weer boo xam ne ci lañ wàcc alquran mu jóge ci xasratul quds ba ñëw ci asamaan si mujj si ngay njëkk a jot boo si dee dem toog fa di wàcc nag par ay aaya di tontu ay laaj di leeralal yonent bi kanamam di ko xalaat loo yonent yi wéy di ko gàgganti ci li ko lënt muy kon weer wu am solo ci biir weer wi am guddi goo xam ne suñ boroom nee na moo gën junni weer li gën a lëng ci waxi boroom xam-xam yi moo di guddi gii jaamu goo ci jaamu moo gën fanweeri junni jaamu yu mel ne moom ci beneen guddi ndax bu gënee junni weer te weer wu ci nekk di fanweeri bis muy fanweeri julli kon ñaari rakka yooy julli ci laylatul qadr moo gën fanweeri junni ñaari rakka yooy julli ci beneen bu dul laylatul qadr xam ne kon doomu aadama bi ci dundam mu dundal ci benn yoon guddik laylatul qadr mën na koo xettali ëllëg mën na koo joxit maqaam bu ma gën a kawe dundal guddi nag li ci gën a am solo moo di xolu ki koy dundal xol bi ci la yéene ji aju yéene ji bu fekkee ne yaa ngi da ngay julli da ngay jàng alquran da ngay zikkar wala da ngay waxtaane yàlla wala lu mu ci mën a doon nga am yéene sellal ko ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala rek te loolu rek tax gannaaw loolu nga teewlu ko teewlu gu mat sëkk nga yëg ci sa xol diisug santaane suñu borom ak jaamu ko amaana bi ci nekk maanaam li ñuy wax responsabilité